seen internet Waalo TV c'est Sistafa tey ñoo ngi nii si diwaanu Ndiaw ñuy def suñu émission noo dundee koor gi man nar see ànd ak sama gaay nag cameraman topp ma salaamaaleykum na ngeen def yéen a ngi cool fan laay toog ci digg bi gannaaw naka mu waaw cool nii. yaa ngi si jàmm jàmm baax kay. mën naa noo dundee koor gi koor gi na mu commencé gum na neex de xaw ma nag pour l'instant nii. baa yaa ngi woor rek man bien sûr kay. c'est sûr c'est sûr kay. sant kay. noo dundee koor gi koor ga muy tane tuuti rek waaw. baa yaa ngi woor rek bien sûr maa ngi woor kay. waaw kon baax na yow mas nga def wóoru gaal non woor gaal temps boole woon rek xam nga rek yaa ma gën a xam waaye léegi-léegi moom maa ngi woor nii moom maa ngi woor koor. mën nga ñu si mosoo ñu si tuuti ñu xool woor gaal rek temps yi si gannaaw 2021 rek ay 2020 waaye 2022 bi moom bàyyi maa ngi woor normalement kay nii maa ngi woor normalement. lu tax nga defoon ci wóoru gaal dara temps boole woon rek yaa ma gën a xam sàcc di lekk rek xam nga ñëw kër ga ñàngal toog ci côté mère bi ndogu mel ni ku wóoroon rek yaa ma gën a xam. baadu yaa ngi koy def ba tey non non bàyyi naa ko moom dëgg yàlla bàyyi naa ko léegi maa ngi woor normal bu koor commencé ba tey waaw maa ngi woor. kon yow noonu ngay dundee sa koor waaw noonu laay dundee sama koor de wallaahi nii léegi moom bàyyi maa ngi woor moom. koor gi waaw macha allah sellal rek toppatoo diine bi rek mooy loolu woor ko comme dab rek gars yi ñu koy defee. nooy sellalee diine gi njëriñ gi xanaa topp lu yonente bi wax rek. mën naa xam lu mu wax ñu sellal ko rek ñu woor bu jaar yoon comme ni nga ko waxee boo waree sa léppay war ñu defee ko noonu rek. lépp mën nga ma citer lépp ko lépp comme bàyyi comme ñun góor yàlla bàyyi jigéen ñeeg bàyyi doxaan yi. kon da ngeen di doxaan waaw bien sûr ñun ay góor lañ. góor ngeen moom am ngeen ci droit droit te instant yii nii mesure nañ ngeen mooy loolu. dañ koy jéem a moytu si koor gi quoi parce que boo ko defee rek mën na yàq sa koor. moytu jigéen ñi surtout yéen moom mooy loolu da ngeen mën a yàq koor góor yàlla quoi. déet góor ñi kat ñoo war a xool lu ñu leen war xool la non fii yow instant yii fu mu toll nii boo wooree nii xal jigéen dagal nii rombal yàqu nga. après koor bu leen neexee man ngeen jéem sax sellal wala ngeen jéem sax def si yeneen yi mais koor gi moom bu ñëwee moom da nga war a teg yëpp fële ñëw sellal koor gi waxuma sax koor mais bu dul koor sax da ngeen war a sellal mais koor da nga war a gën a sax sellal ndax loolu mooy dëgg waaw. waaye yéen tamit da ngeen war a muur seen bët yi bët du rido na gaayan bët du rido. kon baax na yow daal en tout cas daal kon yow noonu ngay dundee sa koor dañuy sellal diine bi wax dëgg yàlla. parce que moom dafa nekk li xam ne dafa neex parce que boo si duggee nii lu bare da nga koy moytu mën nga si am sax mais boo bonoon boo duggee si koor gi mën nga baax yàlla mooy defee noonu si doomu aadama parce que koor bu ñëwee yàlla day tënk lépp lu bon da koy tënk ku si bon rek yow la yaa bonal sa bopp mais képp ku si bëgg a jublu pour baax daa baax ndax loolu lay dëgg. koor gi moom lan lay bañ koor gi koor gi moom xanaa waru ala gaale lay bañ ñu ne loo waral nga dem jàngi jaar sa kër xarit naa da ngay mbaxal loolu moom wax dëgg yàlla loolu bokk si koor de. da nga ko mos def non loolu temps booy la woon wax dëgg yàlla temps booy moom daan jàdd moom mooy loolu waaye bu ñu toll nii moom bu ñu commencé jël suñu responsabilité xam lu ñu war si noonu bàyyi lu bare jublu si diine bi sellal quoi waaw. léegi mosoo ñu si tuuti rek li nga wóoru gaal wóor ala gaale moom benn rek laa si citeel quoi àndoon sama gars yi waa LDJ lumière de la jeunesse ñu ngi préparé sax soirée après Korité quoi incha allah rabbi ñu leen koy jàllale waale benn rek laa si wax parce que dañ daan dem kanam gi nii ànd ak sama gars yi di dem comme da ngay nuur si kanam gi nii naan ba sa biir fees nga génn dem si yoon wala nga jaar sa benn copain wala nga dem si biki di jënd sa sib sa affaire ñàkk fayda yooyu quoi lekk nga soo paree jàll ñëw fomb sa gémmiñ war nga taqal si kare yaakaar da nga war fekk yàlla xam ne mooy loolu daal laa la si sital ko lu am solo. mooy nii rek ñun moom mooy lii quoi. yaa ngi woor non maa ngi woor. wóor na wallaay maa ngi woor. sa zaari ñu rum ñu mu woor kat de non billaay man moom damay woor franchement parler barki yàlla. ku ni maa ngi woor rek du woor non man moom damay woor barki yàlla. c'est waaw. léegi mën naa xam ndax mos nga def wóoru gaal wóoru gaale wóoru gaale mos naa ko def de maa ne yàgg na de. maa ngi def ma xool ay 4e ou 3e daal saa yoo noonu.
yow quatrième ba troisième nga war a woor di def wóoru gaale. non temps yi ay xale noonu nag temps yi ñoo leen jàng wàcc 10 heures yoo noonu dem ñaani mango yoo noonu léegi si laa duggee si benn tool ko waa mag yeneen booy ñoo àndal si laa kii temps yi dama xiiwoon nag maa ngi moroon nag si la benn mango wadee nag si laa jël ko waa si lu booy yëpp dogee 4 booy noonu ma fa demee ko waa. kon mango moo dog sa koor. non mango moom yàq sama koor barki yàlla. kon mango day yàq koor. day yàq koor kay suma boo wéroon nii ba xeeñu ngi nii am na benn heure buy génn noonu barki yàlla c'est kon baax na. non non def ba sa koor ba comme baal nga koy rek muy du xale jigéen ñi xam naa xale jigéen ñoom ñoo dàq yàq koor moom vraiment barki yàlla. léegi xale jigéen loo leen di xoolee ba muy yàq seen koor. non parfois da ngay wóor ni toog si buntu gaale nii gars yi benn xale bu jigéen romb ay 2 heures yooyu noonu wala ay 5 heures maa bi xam gars yi di génn di jëndi mburu yooyu noonu nga gis benn xale bu jigéen sol loo xamante ne bàyyi waru ko sol mooy loolu boo gisee rek xam ñu góoñ moom dana xaw gaaw kii quoi daanu bari yooyu noonu waaw nga gis gars yi nii sore ay yooyu noonu mooy loolu di yàq sa koor da lay yëfu sore barki yàlla billaay. yow daal noonu da ngay dundee sa koor. dana ko dundee sama koor nii. waaye seen bëri da ngeen ko war a kii nag bu ngeen wooree ngeen bañ toog si mbedd bu dee da ngeen xam bu ngeen xamee ne bu ngeen wooree jigéen bu rombi seen xel da siy nekk kay ngeen toog seen biir kër yi. non mënu toog suñu biir gaal tamit mënu toog koor gi mënu toog si buntu gaal yi nii comme nii rek foog ñuy génne nii si doxantu si mbedd mi yaa am gën a xam mooy loolu barki yàlla. waaw boobu gaale moom mu ko gëjee def mën na ay 5 ans yi quoi sàcc di mango waaw dañ daan dem ba fële ay 8 kilomètres yooyu dañuy dox bu ñu doxee ba sonn nii yaa am gën a xam mag naan nii dugg si gaale yi ñaan ndox naan quoi. léegi ngeen di woor ba pare di sàcc. ah woor ba pare di sàcc ay mango di lekk. xam nga rek mooy loolu temps bu la woon jeunesse bi la woon. waaw. kon da ciy baax des fois. mais koor gi la lay bañ. ah koor gi day bañ moom bëgg na. comme lan si teel. ah comme woor nii génn sa gaale yi génn sa gaale xale jigéen ñi romb nga nii. yéen taxaw yéen solo ngeen jigéen ñi lu ñu wax ngeen ni jigéen ñi. yow fi nee de. lu ñu wax ngeen ni jigéen góor ñi tamit dañu war a xam tamit ni ñuy kiiwee nag nit muur seen bëdi ndax koor du lépp nga war a xool. gars yi suñu bëri nag mu neexul muur la. lu tax neexul muur. lu tax neexul muur. mooy loolu de mooy loolu daal. koor gi mi ngi nii rek ngeen. di neex. waaw koor gi ñu ngi koy gérer. ñu ngi koy gérer bu baax. yéen ko gérer comme. ah ñu ngi koy gérer rek koor moom da nga koy gérer rek ba mu jeex bàyyi ndax benn mois kese la. jéem ci def lu baax. waaw. ba yaa ngi woor. man waaw maa ngi woor. kanam gi ñuruwul kooru warkat. man maa ngi woor bu baax bilaay. ba doolu làqute di lekk. non man kenn tàmm lu ma loolu. dama jàngal woor. mas nga def wooru gaale. wooru gaale mosuma ko def mais loolu mel na nuroo na wooru gaale quoi ndax dama kii quoi yaa ma gën a xam dama jug war a xëdd maa ngi jug war a xëdd paa bi ne asalaatu xayru minan nawm man nag ma ni lii mënuma ko gérer ma jug naan ndox continué woor bi ndax mënuma gérer mënuma bañ a xëdd ba léegi nii su may jug pour xëdd ñu ne asalaatu xayru minan nawm damay naan ndox sax àgg sama koor sama yoon nekkul si ndax moom mënuma bañ xëdd ba pare di woor mënul nekk dafa metti waaye da nga koy gérer rek léegi mag nga. mag laa mais koor moom koor dafa metti billaay. léegi koor la lay bañ. koor day bañ lu bëri nag. comme lan. woor ala gàlle ak muur say bët si ay jigéen. loolu ngeen jigéen. non soo noonu jigéen sax ndax jigéen dafa mën yàq koor comme yow mi dégg nga. léegi man nan laa yàqee koor. yow mi soo su mën naa toog nii sama buntu gaal nii toog di kii quoi yaa ma gën a xam nga romb ma def sa benn manière ma joom mi xaw ma nu may def loolu rek yàq na sama koor. léegi loolu la xool lu tax nga may xool ba sa koor di yàqu. ah yaa ma gën a xam ñun moom góor yi mën na téye sunuy kii quoi sunuy bët yi mooy loolu. da ngeen ko war a téye de. ah yaa ma gën a xam bay mooy loolu. ak lan lay bañ. koor daal bañ lu bëri moom daal ñaar yooyu daal laa si mën a wax.
gal ah chaque samedi moom dinaa dem xool kii ko quoi yaa ma gën a xam. ci koor gi. dama yërlu rek. du ma fa def lu bon du ma fa def dara damay dem yërlu ko rek ñëwaat. kon même bu dul koor da ngay kii boo duggee doo yëru. koor même bu dee koor ba xam du ma. koor doo yëru lu baax. non damay dem. doo fay def. waaw dama koy dem xool man moom ay couple nañu damay dem seeti kay wala du ma fa dem. waaw naa ko bàyyi noonu naa ko bàyyi. ndax lii 1 mois kese la naa si jaamu yàlla mu jeex. lii lañ leen indiloon seen émission noo dundee koor gi ñoo ma ànd seeg sama caméraman ak sama équipe merci beaucoup. رمضان